الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ñëwaat tey ngir continuer dog yooyu nga xam ne moom la ñu jima jàngale ngir di ko nafar ak mbokki jullit yépp te muy téere bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind tudde ko Naxju Xadaa'il Xaaj mu doonoon téere boo xam ne Abdurahman al Akhdari moo ko taalifoon mu jëm ci wàllu fiq sëriñ bi jël ko woyaat ko tudde ko Jawharu Nafis mu di wurusu gànjaru kon ñu ngi yemoon ci fi nga xam ne fi la sëriñ bi di jàngale sunnaay njàpp kon ginnaaw bi tamit ñu leeral ay àtte yoo xam ne boo fàttee ab lum xatan wala nga fàtte sunna ci yooyu lañ tolloon kon tey ñu fas yéene continuer ñaari bind yi nga xam ne moo ci des door a dugg nag ci bunt bi nga xam ne moom mooy faslun fil fadaa'ili kon fii la ñuy tàmbalee wa in zakarta ndem fàttaliku nga sunnatan sunna baada suroox ginnaaw tàmbali fil wajixi ci xar kanam kastin saqatin niki sarax ndiku fala rujonx kon di dellu min xabli tat miika ginnaaw sak matal lakin waaye yaa fata yow ceem si fi zaaka ci loolee xulfulu alamaa yi wuuteeg boroom xam-xam yi xat ata dikk na ci sëriñ bi wax ne bu fekkee ne danga fàtte sunna lu mel ni sarax ndiku te ba nga koy fàttaliku fekk na nga tàmbali raxas sa xar kanam nee na falaaru jonx kon déet dool dellu mooy bul delluwaat ginnaaw continuer rek après soo paree nga dikke ko sëriñ bi nag nee na loolu nag waxi boroom xam-xam yi yu bari dikk na ci ak wuute am na ci waaw kon masala la boo xam ne am na ak wuute waaye daal li nga xam ne moom la wax mooy ginnaaw bi nga fàttee sarax ndiku dem ba ci biir ba nga tàmm di raxas xarkanam nga fàttaliku ko nee na falaaru jonx kon bul dellu continuer sa njàpp soo paree nga dikki ko waaw kon loolu moo jeexal sunnaay njàpp bunt bi nga xam ne moo doon jàngale sunnaay njàpp kon ñu jàll ci bunt bi faslun li ab dog la fil fadaa'ili ci ngëneel yi amal fadaa'ilu ndaal ngëneel yi lu ñeel na ko fa tasmiya wax bismillah wa baadaha ginnaaw ba asiwaaku soccu naayil na nga sore almaxsiya mooy yàlla wa udda limeef na xaslatan raxas atat boobu dina dikk ziyaada di dolleeku alal ula ca bu njëkk ba fadilatal ibaada di ngëneelul jaamu yàlla waaw kon sëriñ bi dugg ci beneen dog bi nga xam ne moom la ñuy wax faslun fil fadaa'ili muy faslun dog bi jàngale ngëneel yi ngëneel nag suñ ko waxee mooy loo xam ne soo ko deful du wàññe dara ca la nga doon def waaye soo ko defee mu dolli tiyaaba ja kon def ko moo gën ñàkk ko def mu ne ngëneel bi nga xam ne moom moo njëkk ci jàpp mooy booy jàpp nga tàmbalee wax bismillah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daa waxoon ne jépp jëf ju baax jooy def nanga ko tàmbalee bismillah kon loolu kon ngëneel la ginnaaw ngëneel boobu noonu li ci tega mooy siwaaku soccu mooy booy tàmbalee jàpp nga jël soccu su fekkee ne yi xew léegi la mën nga jël borosu wala lenn lu ñagas rek nga bomb ko ci say bëñ kon loolu mooy ngëneel li
sëñ bi ne naayil na nga sore ak marsiya mooy mu ne na nga soreek mooy yàlla. ba tey bokk na ci ngëneel yi raxas yi nga xam ne moom ngay raxas ginnaaw raxas bu njëkk ba yooyu yëpp ay ngëneel lañ. masalan raxas gi ngay raxas sa loxo benn yoon loolu may farata ja mais ba ca tege ak ba ca tegewaat kon ngëneel la maam fépp foo xam ne dañ laa wax ne raxas ko ñetti yoon premier raxas ba rek mooy farata ja raxas yi ci tege yëpp ay ngëneel la kon loolu mooy ngëneel bi nga xam ne moom moo ci tege. kon xam naa foofu la ñuy yem ba beneen yoon ñu continuer ngëneel yi incha allahu taala tey ñaan suñu boroom saafaral ñu tawat ji mu jóge fi ci mbaaxuk sëriñ bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها